man la Serigne Cheikh Thioro Bassirou Mbacké Cheikh au lycée Touba Guy Mbind mbokk yi ñu nuyu leen siyaar leen bu baax bëgg waxtaane yéen tuuti ci loo xam ni njariñu sénégalais yépp la rawatina ñi nga xam ni ay jabat lañu mooy li jëm ci wàllum paj kenn ku nekk xam na ni ak wér-gi-yaram mooy li jiitu ci doomu aadama ndax soo amul wér-gi-yaram doo mën a liggéey doo mën a jaamu yàlla la ko yombal nag yàlla dogal na couverture maladie universelle ñëw fi indi ay jàppandal yoo xam ni képp koo xam ni bëgg nga faju mën naa yombal sa paju loolu mooy lan moo di mutuelle de santé yi nga xam ni indi nañ ko saxal ko ci biir Sénégal gépp kenn ku nekk foo dëkk am na mutuelle de santé boo xam ni ma nga fa. mutuelle yi dañ leen fi teg ngir yombal paj mi bokk ci mutuelle nag yomb na ndax ñaari téeméer rekk lañuy laaj ki bëgg bindu ci mutuelle bi ki bindu ci mutuelle bi mën na bootaale ñeneen ci njabootam li ci gën a am solo mooy ki bokk ci mutuelle bi ak ñi mu boot ku ci nekk juróom-ñaari téeméer rekk lay joxe ngir mën a faju atum lëmm ci lu yomb. njëriñ ak solos mutuelle yi bari nañu ki natt ci at mi juróom-ñaari téeméer su feebaree dafay dem ci poste de santé bi yóbbaale carnet bii firnde ni bokk na ci mutuelle bi foofu dañu koy wàññil bu baax li mu war a fay dañuy xaaj njëgu paj mi juróomi xaaj fayloo ko benn ci misaal su waree fay téeméer ñaari fukk dong lay joxe mutuelle bi fayal ko li ci des. lu nu mel lay am bu fekkee dañu ko jàllale ci centre de santé bi dolli ci ni sunu ko fa téye mutuelle bi moo koy fayal téeméer boo jël juróom-ñett fukk yi ci misaal su waree fay junni ñaari téeméer rekk lay joxe mutuelle bi fay li ci des. su dee l'hôpital lañu ko téye nag ki bokk ci mutuelle bi te matal natt mi du fay lal bi juróom-ñaari fan yu njëkk yi. ki natt ci at mi suñu ko bindalee garab bu amul ci poste wala centre de santé dafay yóbbu ordonnance bi ci pharmacie yi lëkkaloo ak mutuelle am su demee foofu xaaju njëgu garab bi rekk lay fay mutuelle bi fayal ko li des ci misaal su ordonnance bi nekkee ñaari junni rekk lay joxe. at bu bees bu nekk ki bindu ci mutuelle bi ak ñi mu boot dañu war a dàbbali wala yeesal seen natt bi toll ci juróom-ñaari téeméer dong. ngir jot ci paj bu mucc ayib te jàppandi nañ gaaw bindu ci mutuelle de santé yi nga xam ni mi ngi ci gox yi jërë ngeen jëf.